soirée bi neex na trop mais li ma lay wax rek maa ngi nuyu d'abord ñëpp ñi fi teew ci salle bi ak ñi seetaan mais dama jóge voyage rek ne tey moom faaw ma yegsi ma ñëw ndax sama nawle artiste nga te saa yu ma la woowee nga bàyyi sa lépp ñëw du affaire rap affaire man sama nawle artiste fu ma la woo nga bàyyi lépp ñëw ba dem bari moo ci mujj donc boo xewlee lu mu xat da ngay wàcc rek ma wàcc rek ne li damay ñëw li ma la bëgg a wax rek moo am solo bul gëm succès xam nga lu ma bëgg nga gëm ko liggéey. chers téléspectateurs de RTB chers internautes de Sénégal TV ñu ngi ak koo xamante ni tey dootuñu ko présenter Sénégal dootuñu ko wan àdduna ndaxte macha allah lépp lu rafet ci Sénégal ci loxoom la jaar lépp loo xamante ni nag lu rafet ci Sénégal ci loxoom la jaar boo ko déggee mooy musique sénégalaise ki ñu taxawal moo di Soxna Ngoné Ndour di rakk ci Youssou Madjiguène Ndour Ngoné nuyu nañ la. maa leen di fay kontaan lool jàkkaarloog waa internautes yi nekk ci Sénégal TV ma kontaan di bëgg ndaxte dama leen di seetaan di leen gërëm ci li ngeen ñëw fekkee spectacle bi gën ko mën a jottali parce que aussi presse bi si la donc c'est important que tout le monde soit là pour que di wane aussi li artistes yi def pour que nit ñi mën a ràññee liggéey bi fu mu toll. alors Ngoné rapidement pour juste une précision tey naka nga gisee yow mi nga xamante ni yaay l'initiatrice de cet événement mu di le grand bégué au Sénégal naka nga ko gisee lan nga ñu ci mën a wax ci lu gàtt. ci lu gàtt moom mooy que ne tey le grand bégué dafay gën a wane ne rek dafa gën a toog comme un concept parce que quand tu mets un projet en place c'est que boo demee benn yoon mu réussir da nga naan da ngay xaar ba ñaareel bi bu fekkee ne dàbbali nga ko mu baax là tu te dis que ne vraiment ça y est quoi donc vraiment le grand bégué est devenu un concept boo xam ne que ne saa yu nu wootee rek fépp fu nu mënti dem indi def nañ ko Dakar ren mooy deuxième édition bi yóbbu nañ ko Paris yóbbu ko New York et les gens ont bien accueilli ça donc c'est un événement vraiment boo xam ne que ne kontaan nañ ci lool daal kontaan nañ ci lool parce que nit ñi daal saa yu nu wootee daal ñu ñëw te loolu on est très très fiers de ça.
lan mooy seen secret Prince Art lan mooy secret bi ak réussite bi lan mooy secret bi. Il y a pas de secret, c'est le travail. C'est le travail jour et nuit, c'est le travail sans repos, c'est la création, c'est bañ a xeeb dara, c'est la collaboration, c'est jéem a gëstu lu bees jéem a fulla ak fayda teg ko ci yoon wu jub. C'est ça le secret, y a rien d'autre. maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm si bisu Pape Diouf bi Ibra Gueye moom kii loo wax si mbaaxam rek la fa des ko ëpp parce que nit ku baax la nit koo xam ne la dafa toléré réyul réewul xam na xàmmee na tey ku mu gis jox na la cëram ba mu doy ñun ñëpp loolu lañ ko xamee nekk Pikine nag te yàqul Pikine di defar Pikine ba mu baax. asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi ziar maa ngi fay bu baax a baax. yaa ngi ci Sénégal TV yéen internet yi ñuy saan ci internet bi yéen téléspectateur u RTB kii ma taxawal nag yaakaar naa sax waruma ko woon wax sëñ bi ndax te suma xarit la suma grand la suma lépp la kii Ibra Gueye Ndioro Bassi yaakaar naa sax su ma dee wax si moom dootuma mën a yeggale damay taxaw kon nag grand Ibra Gueye Ndioro yàlla na sa jàmm yàgg loo ñuy wax ci bés bi. waaw bés bi gannaaw bi ñu sant yàlla di julli ci yonant bi di sant suñuy ñaari wayjur dañuy kontaan ci bés bi ndaxte suma diggante ak Pape ñëpp a ko xam bañ na ko ba fu mu toog ci plateau fu mu mënti doon danaan sama jumeau Ibra loolu nag dafa am lu ko wund jumeau boobu muy wax loolu moom moo am parce que ëpp na 15 ans maak moom ñi nga xamante ñuy ànd bi dara dul woon dara muy nit ku am kóllëre am fulla am fayda ndax man kenn gisuma fenn dem ma fenn mais Pape dañ ne koo naan nu ma koy def da ngaa xamul nu mu la def ni mu la def moo tax xamoo noo koy def waaw loolu moom moo tax moom xaw ma nu ma koy def sama xarit la sama doomu ndey la muy nit ku baax nekk nit ku jullite nit ku lislaame nit koo xamante ne nii dafa fonk ay waajuram man loolu laa àndeek moom artiste taxul ñuy ànd ay xarit lañu ma ak moom tey ji balaa nga ci xam dara mu ñëw sama kër nga fekk ko ak samay doom waaw papa la ñuy wax kon sama diggante ak moom bon du affaire artiste affaire dara nit ku ne nag sa bés nga am waaw tey ji bu amee bésam war nañ def une forte délégation ñu ñëw sargal ko te jàppale ko ndax ku jar a jàppale la nit ku baax la.
xam naa ni Pape Bokar ñëw na mais soxnaam Ndeye Diouf madame Diouf mi ngi ci salle bi moom it kon nag gâteau baa ngi noonu ñuy dagg di gërëm suñu xarit Ibrahima Gueye ñamay maa xaas ak Seydou Abdoulaye Ndiaye sama xarit sama soppe Abdoulaye gisee Seydou Adiallo man jaara borom Italie borom ginnaaw raay borom Sénégal borom Paris ndeysaan ayca Pape ayca merci maa ngi gërëm waa Brioche Dorée bu baax a baax a baax jërëjëf jërëjëf. Est-ce que ça va? Joyeux anniversaire, aidez-moi. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Pape Diouf. Joyeux anniversaire. Maintenant sans souci. Fambara Coco, tout le monde. Fambara Coco, Fambara Coco, Pape Diouf. Fambara Coco. Merci. Merci. Merci.